Bandiro fanana Tony Junior da coaching Bandi 40 Tony Junior Bandi fakatan afalan oh Bandi 40 ma fan Bandi 40 ma Tony oh Bandi 40 Bandi 40 wala Bandi 60 wala Bandi 80 cet homme-là est Bandi 80 Doudou Sané la fancière de Diofior Doudou Sané akot ko Bandi xoto yi den Dakar ten Doudou Sané kene bugum par équipe Mbia Doudou Sané Bandi 40 ils ont fait la différence kene wa kejeg arbitre rek wa soufflé Seny Bargny Ngor Niakh Ngor no ɓeyduno ñamak Seny no ɓeyduno janon o koro nono ngubayum a ciye jipos koy mo nak neno wak no boy nda ke wak malano te refu ye a mafra jom jini a jega combat a jega xa kele ku ken fa dap no ken fa dap tin mu ken fa sip no ken fa gor uma gana waye wañ lay ndeysaan Seny a reta Ngor a rof na naax Seny Ngor kada mafra yo Ngor ati xana ma fan Ngor Niakh ma fa Seny encore Ngor Niakh ma fa Seny encore Ngor ma fa Seny encore Ngor de ko ma fa Seny Ngor le mene mi jegun Ngor le me ke mi jegun tige so coda mo tige si yalla mo ko ngaja mo bum Doudou Sané ngañ sena no fore yo ngañanta mo o ñama ko le Doudou pour di gajal Doudou mi tay ngañ sen Doudou Sané Doudou xa bitim nan ngañanti xin Doudou Fagna raswa ngañ avertissement Boy Faye Serigne Ndiaye to akala Boy Faye adokan Boy Faye buga juta dokin nga dona xasaqe Serigne Ndiaye to Boy Faye combat nene jarelel Boy Faye jaga avertissement Serigne Ndiaye to dak no bak no boy andiran tokum atum no lub atumano lub afian len rule rek atum no lub eroga de berte ndura agura walay ndeysaan Boy Faye mi tian Serigne Ndiaye rete Boy Faye dama jafala Serigne Ndiaye fañ aro fa Boy Faye naax Serigne Ndiaye doro fa Boy Faye naax Boy Faye arrière Boy Faye joxanu sax Boy Faye joxanu sax wagi no mbot abi da ngono mbo Boy Faye dal wax deug woya fogof Boy Faye Serigne Ndiaye do ma fan ama fan Serigne Ndiaye do ama fa Boy Faye Ablaye Ndiaye xo fi do ban len sigi a xoban a wit no mbo Ablaye maaf kang rek Ablaye ama fa fi do ban len sigi agara Ndiaye wula senu Ablaye Ndiaye ama fa fi do ban len sigi Ablaye Ndiaye ama fan a xot kina fi'anin fair play kene bugum nene refa il faut la fair play c'est la lutte uniquement que de la lutte c'est le Sénégal qui a gagné c'est l'État du Sénégal qui a gagné c'est comme ça qu'il faut faire c'est le fair play mais le combat c'est le combat il faut être combativité kon demi-finale kana yoqayo de aca arbitre suuf la
Doudou Sané Baboy Niodior Baboy no saxo ñamak Doudou no saxo janon o koro kora no ngubay ne ndeysaan cale wato bala wala ca tek bala rawon d'observation congo amagul waaye fakat tamit amagul diggante Doudou Sané ak Baboy bu Niodior ñoo ngay demante ay baram Doudou bàyyi na ko ne ko bàyyi ma Baboy Niodior Doudou Sané combat demi-finale la 120 plus de 100 kilos Baboy sol na ko Doudou Sané na ko déedéet sumi ko Doudou fakat ko boobu pel muy def boobu football Doudou attaquant la day football Doudou Sané Baboy Niodior Baboy dama duf na Doudou Sané duf ne a xajan Doudou dam na ba yaxa Baboy ka balik Doudou yahik nda Baboy guudu otik abu Doudou Sané le Baboy a sipana arbitre ka njaɓeyo Baboy so hay Doudou Sané kaga refu doole saman yane te bure fa pa maxa te bure bira de Doudou fa xatan waaw wo tor arrêta way Doudou Sané way a wora jof yore mbir refa faxat rek a jala Doudou jela ndeysaan a jela ha ale xoole faaxu Ablaye Ndiaye waaw Ablaye Ndiaye ropa Ablaye Ndiaye Korea sama fang Ablaye Ndiaye Korea sama fang ne fiyel nene Korea sama fa Ablaye Ndiaye Serigne Ndiaye ma fan he arbitre ka jabe gama fratin kayo acha arbitre ka jabe ale Korea ka suxa ke bana Ablaye Ndiaye arbitre rek wa soufflé Ablaye Korea ka bebi doole nega tuma den Ablaye ti xan ka bebi doole Ablaye na ka bebong doole Korea sama Ablaye Ndiaye Doudou Sané Korea owe ma franjo ma xoox Doudou Sané Korea e ange waye de Doudou ke wano langole te wanjome te mer tamana bure faye te Koreande Doudou bu fan Korea sa fagna Doudou jega danga avertissement Tala faga